bismillahi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taaliba yi image yi ngeen gis waa Shahada TV ñoo leen ko indil ñu julli korite 2015 yamook samedi le 16 juillet ngeen gis ko noonu mu amee ci jàkkaay Serigne Cheikh Saliou corniche Ndiouga Kébé ngeen gis ko noonu nit ñi di dugg ci إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون لا تنسوا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه خير الرضوان والتمثيل.
seen naata bi tam foofu la nekkoon ñu ne kon gëm nañu ne yàlla mooy ku am gëm nañu moo leen bind gëm nañu moo leen wëkkale waaye leen commencé kon mooy ay ci ginnaaw bu ñu faatu gëm yàlla leen dekkal dañu daan def fii ci àdduna mu koy nekk foofu yi la naata bi nekk kon ndax nit ci ñu gëmee ne bii ñuy jëf jëf na ko fay gëm ni commerce bu ñu ko dina kan dënn ci leneen man yéen ci ñu waaye sax bu ñu bii ñuy dépassé ñu gëm ne li ñuy liggéey fekk ci fay dafa liggéeyee dafa dox moo tax nit ñi finance sa àll rek dañuy dugal ci daal nga am ko dina moo yóbbu fii da ngay sonn ngir bëgg ñu fay loolu moo waral li nga xam jëm si ko jëm ko nekk bu mën a def daal dana jëm ngir fay bi gëm ko dañuy jàpp ne finance sa àllam te kenn du la ci ay perte loolu moo waral lépp lu ñu dépassé seen alal mbaa ñu yëngu seen bànneex ba mooy waaye du am yëngu dina dem ci fa ni dañuy jëfee compte boobu yi jëm si comme ñu yëngu ci jëfee daal gëm nañ ko danañ ko wax waaye jëf jëf yi ñu ko gëm loolu def doon loo xam ne lu mat ci bàyyi xel la yaa ngi gis ne dañ tëj di woo di tudd yàlla lu bari ci aw daal noonu waaye nag bii daal day mel ne daf koy fàtte moo tax ngeen ko wax yeneen si bu jëkkee jëkkee te ñëpp nag jéemuñu am na ci ñoo xam ne jamono ba ñu mën a farlu seen àdduna dañu yàq si am na ci ñoo xam ne dañuy farlu am na yàq yi bu leer seen suñu doon wax ne wala axiratu xayrun laka mina dunya waaye nit ñu mën ñu yor waaye nag ñu toll li nekk mooy dana bari ay jullit yooyu ak jëlee ak yéefar yi te nañuy jëf wax ji nag ñëwal waaye jëf yi la nam ajale ko moo tax daanaka mu ne ma dëgg ak ko dëgg nga dëgg ak nga bëgg ñoo gën a xam ci biir dëgg nag ak ngëmam dana am lu mu ko tere def am na solo lépp ñuy jëf yi ñuy jëf lépp ñu dugg ci kàttan réew mi yàlla ndax yàlla bi kat ne woon na te moo dëgg-dëgg mooy xelul bakkan bu jëf ngir la nekk ci ginnaaw dee ak waaye am def mooy bëgg a topp bakkan lu ko neex def lu ko neex wax te ngay dégg ñu nekk ñu dëgg ci yàlla sëñ ko bàyyi ma wax wa arhaba asfiyaa ngir am waas raddun ila dunya nit yi bu xasee ba tey buñ ko noonu lu gën a bëgg dana am dellu sa askan wala su ko yàq ya'malu aatan tanfa'uhum in qatal gis naa buñ rocce ak moom buñ ko laajee ne lu gën a xeer gën a buñ toll dana am naa dellu rek ne doon sa santal rek yam man def la fekk boobu loolu weer moo tax nit ñi bu ñuy ndamoon ci alal di ndamoon ci ëpp naa ci àdduna yeneen te dañuy wax ñeenti njëriñ yoo xam ne ku nekk ci yow loo mën a ràcc ci àdduna du la wàññi dara te mooy yor ku ne am ku ne ak dëggal sa waxtaan ak rafetal ay jikko ak fekk ci li nga nekk da ngay dugal ci jënd bu ay xel yeneen ñeenti ku nekk ci yow loo mën a ràcc ci àdduna du la wàññi dara nit nag bu xamee rafetal li muy teg dañ di sax rafetal ndax rafetal jëmul rek ci ak jënd ci ay jikko waaye li nga xam ne rafetalee loolu ma rafetal loolu rek moo tax Ibnu Jarir nekk dina ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax amul kenn ci rafetal moo xam ak nit la wala ak yéefar te du loolee nga rafetal am na la xëy dana ko xaj moo xam fii ci àdduna ak moo xel ko ba ci ak yéefar sax yonente bi dafa wax bu xarxee mbaa bu jox ak bopp mbaa bu jëf-jëf ci rafet ci loolu la ko xaj nan muy xayal benn mu xay ko jox ko ak njaboot mbaa mu xel ko àll mbaa mu wayal xale ko bugal mu ëllëg kon nag loolu ñuy bàyyi xalaate boobu kon nag lu jëm ci rafet nag ci jamono bii ñu toll nag damoo taxaw mooy muuri koor ñu fàttali ko bopp léegi dafa dañ ko war a fàttali jëkk tey
waaye nag fàtte rajo yi ku ko fàttewoon nag loolu ci génnee ko te ñi ko aajowoon defoon loolu mooy ndigal bi gën a taxaw yoon ñu toll te des moo ñu leen fàttali ak xay Sëriñ Tuubaa fekkoon na fi ñuy jàng alxuraan fekkoon na fi ñuy julli fekkoon na fi ñuy woor waaye dafa woote ak jaayante li muy teg mooy gën a dëgëral sa diggante sa pas-pas sa diggante loolu te jaaree ko ci problème sa diggante yàlla moo tax tali bi boobu ñu daan woote nañ ko bàyyi ak tali bi rek dañoo wax ni mooy seex dañoo wax ni am ci sëñ Fall ni ko jaamu yàlla na nag sëñ Fall ni ko waaw ku bëgg a dem aljanna sa nga jàmm ñu ci liggéey mën na ñu ko waaw ku bëgg a tedd fii ci àdduna danañ ko liggéey mu ne ko xam-xam mën na nekk mu ne ko waaw ku bëgg a dem liggéey bi da nga am gën a xam waaye day mu ne ko kon la état bi dafa ak kaay bi dina yam solo mu ne ko ram ak kaay bi dina yaram na jàng boo jàngoon ba wan mu nekk ndax jàng ñi jàng ci sama yàq mooy ci kaw nit ki bu jaamoo yàlla ngay dem arab sama jéemul si te ci kaw nit ki bu liggéeyal ba ëpp ñu wala bu jéemul mën a ci kaw kon ak kaay bi nag yàpp xam yàlla kan yeneen ci loolu def na ak léegi dañu ñaan suñu kilifa bopp yi borom xamal ñu leen aar leen muy sëriñ Sidi Mokhtar sëriñ Cheikh Moussa bi nga xam ne moo tay bara ji suñu borom sàmm aar wéral ko yàlla guddal ko ba lépp ñu leen ñu ko àgg ñaan suñu borom mu defal ko tee nangu ñu ko jàmm ngeen def kon mbokk yi doon suivre Shahada TV loolu lañ leen indiloon si biti eet bi di korité si jàkka Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ngeen gis noonu li nga xam ne moom ne leen waa Shahada TV indiloon bëgg ñi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal xañ na jotew ñu fii wala ñi nga xam ne dañoo nekk si biti réew mi ñu mën a dund activité Daara Miftahou Shahada en live kon loolu lañ leen indiloon si bisu korité bi kon wasalaam. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.